am na benn bés bi alquran commencé wàcc nga xam ne léegi jeex na alquran na koy jàngal moo ko naan jaaral fii moo ko naan defal lii yëg-yëg bi muy am bu aaye dee dikk mu am yëg-yëg ba te aaye bi dikkul mu ne kon nag il y a un blocage quelque part mu geestu yem ci jigéen ji fekk jigéen ji deful musóor ci boppam mu ne ko jëlal sa musóor teg ci sa bopp mu jël musóoram teg ci boppam rekk blocage bi nekk actuellement mi ngi jur coow lu bare parce que ñi ko bëgg interpréter ci cadre madahib yi wax nañ ci lu nekk sax am ñu naan kawaru jigéen dafa rey malaak wante pour gàttal kiy indi aaye bi gan la te jigéen malakun la min malaikati rahma c'est l'ange de la miséricorde kooku malaul axla yépp d'accord nañ ci waxuma nag digganteem ak doomu bàjjanam te muy góor jigéen góor doomu bàjjanam la bu tayee góor gi ni ko seytaane si ba mu ni ko yow itam mbaam mi kooku c'est normal mais bii nuñ ko mën a interpréter moo di jigéen kawaram ci taaram la bokk te lépp luy taaram bu dul pàppam bu dul càmmiñam bu dul jëkkëram waru ko gis kooku noonu rekk la mais ci charte fekk vertu yi ñoo moome waaye su fekkee ni vertu yi moome wuñu tendance yi ñoo moome il faut faire attention bañ a bareel commentaire moomuloo nit ñi waaw moomuloo nit rawatina bu fekkee ni danga ko bëgg a commenter ci façon bu nga xam ne bu tendancieuse lay doon baaxu mais du tee détail la bu nga xam ni civilisation asamaan sukkandiku nit ci daf koy faral di def moom de pexe amul ndax itam xam nga nit nattoom ci kaw suuf bokk na ci li koy mën a dimbale ba mu fàtte ko ñu wàcceel ko jigéen li taskunu ilayha parce que yàlla mi xam jawhar te bind ko xam màdd te bind ko
xam na ni nit ci kaw suuf ci nattu la nekk moo ko dimbale rekk ba nattu bi woyof te li mu ko dimbalee pour nattu bi woyof jigéen ca la bokk mais nattu la waaye nag def na lu nekk pour nattu bi woyof parce que jawhar bi la muur ban te ban normalement ñu ngi ko war a dundale fumée pour fas mais fexe na ba ban bi ci nit ñu di ko dundale beefsteak di ko wutal njaru sow yépp pour woyofalal ko nattoom bi ci exil bi faf nag wàcceel ko jigéen mu nekk malakum min malaayikati rahma xamuloo ni jigéen ji ngay xëy di xuloog moom ba jant so am na fu mu la féete xamuloon looloo tax sunu borom kenn dafa xamul noo koy taggee waaye daal ku yiw la waaw ku yiw la ndax exilé nit ba noppi mu jaral la yii yëpp nga defal ko pour mu bañ a yëg exil bi ba moo dellu si nga soog koy delloo ca état jawhariyam ban bi nga muur nit bu la jaralee defaral ko beefsteak wala ceebi jën bés boo dindee ban bi wéetoog jawhariya bi kon loo koy defal loolu kenn mënu ko natt loolu kenn mënu ko natt loolu moo tax ki ma leen doon wax léegi maa ngi ciy waxtaan ak moom